ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu gante ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu Sénégal yëpp ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Ramasila di nuyu Soxna Gagne Siré Gueye maa ngi nuyu le colonel Moussa Fall des eaux et forêts le commissaire Demba Sarr ñu ngi nuyu El Hadji As El Hadji Mor Fall di As di transporteur bu mag si Yëmbal ñu ngi nuyu njabootam aussi ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu Mamadou Ndiaye si Amon 5 ñu ngi nuyu le directeur du centre horticulture de Cambérène di ñaan yàlla aussi di ñaan aussi nguur gi jàppale leen gën fi wane sa présence ndax centre la boo xam ne soxla nañ ndimbal li fi xale yi jàng lu am solo la kon te lépp si wàllu gàncax la jëm kon jar nañ jàppale ñu ngi nuyu waa bitim réew di nuyu intérieur du pays tey dañu ñëw si ménorage yi ménorage nag bu ñu ko déggee mooy règle yu continuer maanaam règle yoo xam ne dafa waroon a yem si ab diir weesu diir boobu on ñuy wax ménorage les règles prolongées jigéen yi nga xam ne póotam daal yematul si am diir bi mu daan am xam nga règle bu normalee dañ ni bu normalee bu ñu ko doon natt tey warul la weesu ñett ba ñeenti kudd yi ñuy lekke boo ko doon natt si kudd yu mag yi kon su xasee dem juróomi kudd juróom benn ba juróom-ñaari kudd wala lu ko ëpp dañuy wax ni bari na règle diggante ñett ba juróom-ñaari fan lay am bu normalé su weesoo juróom-ñaar jëm kaw bañ a arrêté dañuy wax ni ëpp na kon loolu baax na xam règle nag li koy indi mooy lan mooy xam nga cycle jigéen bu nekk biiru jigéen yi dafay xaar ëmb soo ëmbul nag ndax soo ëmbul der ba lalu si butu njurukaay bi ñu ngi wax endomètre dafay dëll ndax moom dafa war a dëll pour préparer bu ëmb amee nen bi mën see tafu loolu si yokk woon nag bu ëmb amul boo ovulé ba noppi te ëmb amul da koy rejeté daf koy rejeté da koy dindi mooy nekk règle yooyu di génn li mën a tax nag règle yi bari bokk na si nit ki soit du ovulé wala muy am retard ovulation fa neen waroon a génn am retard kon lay formé wu sa endomètre bi day bari moo tax buy génn it fokk pour jël temps bu bari pour mën a génn loolu mooy indi règle yu prolongé kon baax na ñu leeral ko aussi avant ñuy indi ay tegtal yi nag ñeenti tegtal lay doon pour arrêter règle yooyu bi si njëkk mooy xobu ngañaka soo amee xobu ngañaka bi rek nga tibb sa loxo ba mu fees baxal ko si liis ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas suba ak ngoon moom si kàttanu yàlla boo ko defee dana arrêté règle yooyu waroon a arrêté su ñaareel bi mooy xasum feex garabu feex xas mi boo si amee ñeenti xas rek fajar ko ba mu sew nga tibb sa loxo ba mu fees baxal ko si liis ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole baax na si ñetteelu tegtal bi mooy garabu keng mooy le Frugia virosa soo amee car bi da nga koy fayra ba mu sew tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole bi mujj bi nag mooy garabu inkeleñ muy la Hyménocardia acida boo amee car bi da nga koy jël rek nga fayra ko ba mu sew tibb sa loxo ba mu fees baxal si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole kon suñ baamtoo bu njëkk bi xobu ngañaka la ñaareel bi xasum feex la ñetteel bi cerub garabu keng ñeenteel bi mooy cerub garabu inkeleñ ñeent yooyu daal boo ko defee si kàttanu yàlla dinay arrêté rek yooyu def continuer ñëw si question yi nit ñu indi tey question yi ñaar lañ
kii daal nee na dafa gént une nuage de fumée maanaam saxaar la gént saxaar si bari daal def leen nuage yaatu nag lu doy waar la de boo deful ndànk day da nga dugg si mbir moo xamante day lijjanti ko du yomb de waaw loolu daal lañ lay misaal na nga moytu. question bi ñuy mujjee kii daal nee na ay perte blanche moo ko sonal lañ la jox ñaari tegtal benn bi mooy ndox ngay jël litre ndox bu set wicc def si ñetti kuddu vinaigre bu weex bi di ko raxas sa kanam suba ak ngoon. ñaareelu tegtal bi ñuy jeexale boo amul vinaigre bu weex bi nga jël litre ndox pajal si ñetti doomi limon di ko raxas sa kanam suba ak ngoon si kàttan yàlla di ko tàggaloo te bu dañee nag nga arrêté loolu ñu lay tàggu fi leen jox rendez-vous seen émission jërëjëf.